أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu fekk nu ci jàmm defal nu ak dégg ak jariñu. xam nga ni jamono bi nu weesu ñu ngi daan waxtaan ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam ba li doonoon mujjub dundam waxtaane war nañu ko. tey nag ñu ñëw ci bis bu tedd ci biir weer wu tedd bëgg a dellu si ci bind yi ñu daan joxe di ñaan yàlla jamono bu ne muy lu njariñam di yokk di yaatu ba liñ ci yéene lépp mën ci am. ndax kenn ku ne xam na ni ñi alquran saxale ku ne xamee na ci ni yonente yi yàlla yónni li mu leen yónni ci ñetti mbir la takku. la ci jëkk mooy woote ak ngëm yàlla ak wéetal ko bañ koo boole ak dara. loolu mooy bi jëkk ci li tax yonente yi jox. ñaareel ba mooy bëgg doomu aadama yi gëm ni am na beneen dund bu am bu bokk te dundu bu àdduna bi ñuy dund muy alxayaatul uxra. ñu gëm ni am na beneen dund bu am ginnaaw bu dund bi jeexee te dund boobu bu ñu sa àggee lépp lu nit defoon ci lu baax fii ci àdduna dana ko gis foofee lépp lu nit defoon ci ab safaan it dana ko fa gis. ñetteelu li tax yonente yi jóg mooy leeral ay sharia ak i atte yoo xam ne nit ñi dañu ciy jaar ngir seen taxe bi àdduna mën a taxaw ak seen taxe àllaaxira. kon ñett yi mooy fonction yi yonente yi doon liggéey muy wéetal yàlla day moj jëg gëm bis penc ak taxawal ay sharia yoo xam ne bu ci nit jaaree seen taxe bi àdduna ak àllaaxira ma nga ca. mu mel ni yëngutu yi yonente yi doon yëngu yëpp kon ci taxawal loolu rek la ci yoonu taxawal principe yooyu ak donte nag yoon ya ñu jaar di joxe fonction yooyu wuute na waaye benn jubluwaay bi la ñu am. yàlla yónni na ci ay yonent ñi ñu tuddee ay ambiyaaw te mooy ñi ñu sol xam-xamu yonent te joxuñ leen ndigalul jot li ko nit ñi nga xam ne day doon xam-xam bu ñuy jëfe. ñi ñu tuddee ar rasul te mooy ñi nga xam ne yàlla dina sol xam-xam bi mën a jox leen ndigalul jot li ko. lim bi mat na téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent. lim boobu nag ñi ci alquran tudd ci ñaar fukk ak juróom la ñuy toll. ni yàlla waxee yonente bi ci alquran ni ko wa minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk mooy am na ci ñoom la nettali am ci ñoo xam ne nettaliwu ma la seen mbir. kon ni mu jot a tudd ci alquran ñaar fukk lañu ak juróom. ki mujj ci yonente yi te gën ci ñoom it mooy yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sangub mbindeef yëpp. yàlla nag dëpp mu bindee sunu maam Aadama dëkkal ko ca aljanna sàkkal ko ab noon bu ñuy wax iblis. boobee ba fii nu toll nii ab xeex dëggul ci diggante dëgg ak i neen. mu mel ni kon sunu maam Aadama bi ko yàlla bindee ba dugal ko ci aljanna kon guerre bi mu ngi doxoon digganteem ak iblis. fa mu mujj it mooy mu sàkkal ko ay pexe di defi pexeem ba génnee ko ci xéewal googee ko yàlla defaloon muy dëkk yom dëkkoon biir aljanna. yàlla dugal ko aljanna ne ko lekkal lu la neex ba mu des garab sàngam gii moom bul ko laal. waaye iblis def ay pexe ba mu laal garab googee loola doon sababu mu génn ci xéewal googee mu daan dund. noonu googu doxoon diggante iblis ak sunu maam Adama nag ba jamono bii ñuy dund tey nooneel googee jeexut dafay continuer ci sëti Adam. mu doon guerre bu dox ci diggante sëti iblis moomee ak sëti Adam.
moo tax yàlla ne nu yaa bani aadama laa yaftinannakum ash-shaytaanu kama axraja abawaykum min al-janna fexe leen ba bu leen seytaane fitnaal mukk ndax moo fexe ba génnee seeni waajur aljanna kon geeru aadama ak iblis mi ngi mujj ci mu fexe ba génnee ko xéwal googu mu daan dund yéen fi yàlla noox ñëw ab geer dox digganteem ak noonu moom itam fa mu mujj mooy ñaan yàlla mu alak noonu kon moom bés bi wal mi ñëwee ba ñëpp alko gaal gi duggoon teer ca kaw dajoo mu wàcc am jàmm loolu mooy bisam moom yonent yàlla noox yonent yàlla Huud moom itam mujjug wooteem mooy dafa mujj ñaan yàlla mu alak noon yi ko seqaloon ngir wone leen ci lu baax ba sonn ñu të yàlla yebal fa ngelaw lu tar mu alag leen ñoom ñëpp kon bis boobee ko yàlla alagalee noonam yooyu kon mooy bisam moom yonent yàlla Huud yonent yàlla Saalix lu mel ni ak dënnu ak yëngu la yàlla yebal ci ay nitam mu alag leen mu door a am jàmm mu door a mën a taxawal la mu bëgg mën a taxawal kon bis boobu moom itam mooy bisam yonent yàlla Ibrahim moom itam mujjug geeram ak i noonam mooy dañu ko fab sànni ko ci sawara yàlla musal ko ci sawara woowee muy qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim kon bis boobu ñu ko sànni ci sawara wa yàlla musal ko ci sawara mu génn bis boobu bisam la yonent yàlla Luut fa mujj ci ab geeram moom itam mooy li yàlla wax ni falamma jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhi hijaara mooy dafa taw ay dëkk ci seeni kaw ci kaw ay noonam mu mel ni bis boobu kon bisam la bisu mbégteem la moom itam Isxaaq ak Yaqub moom alquran duggul ci seen histoire wax ci nettali ci lu bari xanaa lu ci dul lim nettali ci Yaqub ci digganteem ak doomam yooyu nga xam dañoo jël Yuusuf doomam ji mu gënoon a fonk dem sànki ko tàbbal ko ci ab teen mu am ay diirub lu jege ñeent fukki at yoo xam ne gisewuñ njàqare yooyu mu nekkoon ak bis ba ñu gisee mbégte ma mu ca am ak ñu yàlla soppee njàqare la muy mbégte kon bés boobu mu gisee ak Yuusuf wa rafa'a abawayhi ala al-arshi wa xarru lahu sujjadan qaala yaa abati haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad ja'alahaa rabbii haqqan kon bés boobu mooy bésu Yaqub di bésu Yuusuf alayhi salaam Yuusuf am na juróom-ñaari at ci kaso bi moom itam bés bi mu demee ba génn ci kaso bi yàlla fam lépp dénk ko mu mel ni fa buur ba taxawoon moo fa mujj taxaw kon bés boobu mu génne moom itam bisam la moom yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam yonent yàlla Suaybu woote na jihaad woote ba sonn waaye moom itam fa yàlla mujjee ak i nitam moo yabal fa ak tënn mu alag leen ñoom ñëpp mu door a am jàmm door a mën a taxawal ni mu bëggoon taxawal kon bis boobu bisam yonent yàlla Muusa bis bii bisam mooy bis bi yàlla labale Firawna ak ña ko gënoon noonu musal ko moog bani Israël ci bëndu xataal yi leen Firawna daan bëndu xataal muy di leen jaamuloo lu ne mu teg leen ko kon bis boobu bii yàlla labale Firawna kon bisu Sayyidina Muusa alayhi salaam Isa moom itam bi ko yahudi yi defee ay sàkkee ci moom taxe ba àgg ci bëgg koo sëlëb yàlla yëkkati ko wutal leen ko niru ñu sëlëb ko jàpp ni sëlëb nañu yonent yàlla Isa kon bis boobu ñu ko yëkkatee mooy bisam bu dee suñu yonente bi nag Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy ki mujj ci yonente di ngën ci yonente am na ay bis waaye bis bi njëkk ci ay bisam mooy bis bi yàlla dimbalee dëgg mu gañee ay caaxaan te mu doon guerre bu dox digganteem ak ay nitam diir bu yàgg bis boobu mooy bis bii muy waxtaane tey ñu di ko wax yawmu badr al kubra al badr al kubra lañ koy wax mu mel ne bis boobu kon lu am solo la ci diinu islam Sëriñ Tuubaa ñii di suñu yaakaar ñëw dundal yonente bi ba àgg ci ni taqaddumul muxtaari afdalil bashar
salla alayhi man bi yumnihi nashar taraahu fiya ayna kulli man nara wax na ne jiitu gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu de ku ma xool rek da nga ko gis maanaam wax na ne ci jëmmam la ñuy xamee ni yonente bi amul ko gis nañ Serigne Touba moom yi ittewoo bis boobu lool te mbooleem bind yi muy bind di tagg yonente bi gis nañu ni du ci fàtte bis boobu te dina ko jël jox ko ahami jox ko importance bu rëy bu ñu xoolee ci bés boobu muy tagg yonente bi wax ne qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi kal badri wasta an jumi daal di indi badar ni yawman bihi ishtadda nidaal yawman bihi ishtadda alqital yawma taarufi rijal yawma rida wal wajal mu ni bis la boo xam ni settante ba tar na bis la boo xam ni ab xeex tar na ca bis la boo xam ni ca la góor ñi doon xamante bis la boo xam ni bisu ngërëm la ci ñenn ñi di bisu njàqare ci ñi ca des wax na ni wa dalika al yawmu falaax li ihtidaa'in wa rabaax li irtiqaa'in wa salaax li kulli shaxsin muslim mu ni bis boobee day ak texe la ci ku jub ku ne bénéfice la ci kuy yéeg ku ne jëm ci yàlla ak mbaax la ci jëpp jëmm ju doon ab julit bis bu yéwe la ci jëpp jëmm ju doon ab julit yawmun bihi qad ghafara zunuba man qad hadara qitaalahu rabbul wara kabiratan kalama bis la boo xam ni yàlla jéggal na képp ku ko teewe woon képp ku ko teewe woon yàlla jéggal la say bàkkaar moo xam bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu law te la waxee ne laaqa dawul xayri sihaab fiihi dawu dayri siaab wa hum maan usdun ridaab dawu irtifaa'i himam muy bis la boo xam ni ñii doon boroomu yiw daje nañ ca ak seeni àndandoo waaye nag ñi yoroon aw ay daje nañ ca ak jafe-jafe mboolem saxaaba yi bis boobu ay gaynde lañ yu mer yu am itte yu kawe naasaul mawta maa wal kullu minhum shajaa mu ne bis boobee dañoo xëccoo léegi ku ne ci ñoom jàmbaar la yabgi liqaa aw yusraa li xubbi naahil xuman mu ni daje ak noon yi xeex ak ñoom ba ba ñu leen di nërmeel loolu képp moo doon seen itte ngir fexeel gu ñu am ci yonente bi fa njàq noonu la waxee di tàgg bis bi ba àgg ci ni bi zalika yawmi xasal lana amaanun min wajal wa min ana'in wa xajal wa min jawan wa nadal mu ni bis boobu ci la ñu amee sécurité ci bépp njàqare ci la ñu amee kóolute ci bépp coon ak bépp kersa ci la ñu amee kóolute ci bépp njàqare ak lépp lu ñu indi ak réccu mu ni bihi ganina bil jinaan an gazwatin wa an hawaan bis boobu ci lañ doyloo ba ñu dugg àjjana walis ab xarewaat walis ak doye di daal ci suñ kaw bihi lana taaba zaman maha qabulil xidami ci bis boobu ci la adduna teye ñeel nu ànd ak yàlla nangul na suñu liggéey kon bis la boo xam ni mu ngi noonu sëriñ bi boo demee ci xasida dañuy wax miimiya moom itam ma nga cay junj bis boobu andil na ko ci lu mat fanweeri bayit ak juróom laaqat sahabatuhu sa'ban mujahadatan isfaja'u majra fujjaarin xawaw samama mu ne bis boobu day saxaabaam yi daje nañu ay gis-gis ak jafe-jafe ngir jihaad ndax dañ leen a bett ak mbooloom xare moo xam ne ay kàccoor lañu te ñu amoon ak rëy lañu la wax ne fi yawmi badrin bada badran wa amma humu i'la kilmati man a'la bihi himama mu ne ci bisu badar la feeñ moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di weeru badar leer bu mel ni weeru fukki dégg ñeent jiite leen ngir taxawal kàddu yàlla ñu yëkkati itte yëpp ci jëmmam moo ko taxaw nag jiitu ngir taxawal badar is jaahu fihi fardan fi sahabatihi ilbun hawaw shiqwatan lam yashkuru ni'am qaadat li badrin zawi lxusna saadatuhum wa kulluhum waasiqun billahi munjasima mu ne ñi nga xam ne ñoo doon waroom yiw ya waroom rafet ya la leen yóbbu ca Badar mooy seenu taxe naru taxe moo tax ñu dem Badar ñoom ñëpp ñu dëgërloo yàlla am ndaw an xasara sahbu xubban linnabiyi maan li xubbi xaaliqihim xubban nafa tuhama
muy saxaaba yëpp dañoo gaaw ngir cofeel bu ñu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sopp boobu ñuy sopp yonente bi sopp bu ñu sopp seen borom ko waral muy cofeel goo xam ne dàqal na leen bépp tuumab ñàkk gëm mbaa bépp tuumab naafeq wa fihimul xulafa siddiqu ma humari mu ni ñi wutu woon yonente bi ña nga woon ca biir mbooloo moomee doon xare Badar muy Abubakar as-Siddiq wa Umar nga ca Usmaan ak Ali bughyatil ulama wa fihimul xulafa siddiqu ma Umarin Usmaanuhum ma Aliyin bughyatil ulama daal ni is qalbu Usmaana fihim kal gusaati maana ana lu tax mu jékki-jékki rek cuqate xolub Usmaan mooy ni Usmaan teewutoon xare ba moom ci jëmmi boppam waaye nag am na yoolub ku ko teew ba ñuy séddale cër yi ne ko teewoon sédd nañ ko ci ab ciram moo tax mu ne cuqate Usmaan ni xolub Usmaan buñ ko andee dafay taxawee taxawaay mboolem ñi fekkoon xare tax mu ne is qalbu Usmaana fihim kal gusaati maana amma salaasatu fal izhaaru man bahama bu dee ñett ñi ci des nag moom dañoo leer naa ñu ndax dañoo dem waaye Ousmane ma teewutoon rek ab xolam taxaw na taxawaay mboolem ña doon xare moo tax mu ne ko joxe tudd ko noonu bi sidqi saddaqahu siddiqu baxdalatan mustasliman wa min al waswaasi xat salima mu ne Aboubacar moom dafa mucc ci ay jeexi jaax ba bu yonente di wootee daf ko dëggal ci saa si ànd ak moom ci xalaatam baxdalatan mooy dugg ci lu dul ngay am benn natt kon bis la boo xam ni ci la dëgg gañee ay caaxaan ci combat boo xam ne mat na ay ati at bis la boo xam ni ci la islam feeñ muy bisu Badar sëriñ bi noonu mu ittewoo xare Badar di ko tudd noonu la ittewoo ña ko jamono ña doon xeex Badar ña nga xamante ne ñooy saaba yi ko fekkoon ndax def nañ ci ak xasida boo xam ne asmaa'u ahli badrin li koy wax waaye nag yëmul ci tudd seeni tur rek waaye day def tur wu mu ci tudd da koy ñaanal ngërëm ñaanal ko yërmande yàlla ñaanal ko ak dolli ko ñaar moo dem ba ci biir xarful baa man cee wax ne wa an Bujayr ibni abi Bujayr irda wa najjini bihi min jawri wala ak misaal rek la kenn ku ne ci ñoom noonu la la tuddee ñaanal la ngërëmu yàlla kon ahlu Badar ñu am ngëneel lañ ngëneel loolu sax na ci alquran waaye dafa sax yi ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Buxaari yi mi ngi nettali ni ku ñuy wax Xaarisa ci waa Badar la bokkoon dañ ko rey ci bis boobu yaayam ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonente bi yàlla yow day xam nga sama doom yi muy Xaarisa fi mu ma toll bu ma wóoree nag ni ci waa aljanna la bokk danaa ko mën a muñ waaye bu ma wóoree ni ca safaan ba lay nekk de da nga gis li may def léegi yonente bi ne ko ndax benn àjjana ngay wax ay àjjana ñen ay àjjana ne ko ay àjjana la am amul benn àjjana képp daan ne ko ma nga ci jannatul firdaws xisab Xaatib ibnu Abi Baltaa moom itam siiw na yaakaar naa nettali woon naa ko ca Fathu Makka ndax yonente bi mu waajee ngir Fathu di Makka la Xaaris ibnu Abi Baltaa Xaatib ibnu Abi Baltaa yónnee ab lettre waa Makka di leen wax ne yonente baa ñëw te loolu danger yonente bi bëgg a bett waa Makka mu yónnee ab leetal di leen ko leeral loolu wóyefut waaye yàlla yabal Jibril mu ñëw xamal yonente bi ni ko xibaar bi am na ko koy leerali waa Makka jigéen ja yor leetar ba mu nga barab sàngam yonente bi jël ay ndaw yónni leen ni leen dem leen ba barab sàngam jigéen ja ngeen fa fekk leetar ba mu yor jël leen ko andil bañ demee gis jigéen ji ni ko leetar bi nga yor jox na ko jigéen ji leen yoruma ab leetar ñu ne ko yonente bi ko wax te du fen boo ko nanguutu joxe fii lañ lay futti ba nga set jigéen ji daal di làmbu ron mu sor gi génne ci leetar bi joxe biñ ñëwee ci yeneen kanamu yonente bi woolu Xaatib ibn Abi Baltaa ñu jàng leetar bi mu dégg yonente bi ne ko Xaatib ana lu tax nga def loolu mu ne ko damaa bëgg rek nga bañ maa gaawtoo taylu ma tax xam ne ab jullit la du ma ab naafiq ni ma la gëmee woon te laa la ko defee waaye Makka dama faa am ak njaboot te uma ku ma leen aar ma bëgg a serale waa Xuraysh leetar bii rek ndax ñu aaral sama njaboot lii rek laaj ci Umar bin Xattaab jóg ne ko yonente bi bàyyil ma rey ko kii am naafiq waaye lu ko yonente bi tontu dañu ko laa yaa Umar innahu min ahli Badr ne ko déedéet Umar ndax kii ci waa Badr la daan ne ko wa yudrika la'alla Allaha ittala'a ila ahli badrin fa qaala fa'alu ma shi'tum inni qad ghafartu lakum ne ko ku la xam xanaa xamul ne yàlla yërnu na ahlu Badr ba seen leen ne leen def leen lu leen neex jéggal naa leen Omar daal di joxe
kon loolu bokk na ci ngëneel ahlu badar ku ko fekkoon rek yàlla daf laa bàyyi yàlla nga xam ne mënatoo def lu la lor ci at ci ngëneel waa badar bokk. Muslim nettali na jëlee si Jaabir ibn Abdullah mu wax ne dafa am benn jaamub Xaatib ibnu Abi Baltaa bu ñëw ci yonente bi ni yonente bi yàlla Xaatib day kenn mënu ko tee tàbbi sawara yonente bi ne ko fen nga du tàbbi sawara ndax fekke woon na Badar ak Xudaybiya kon loolu ab tegtal la ci ngëneelu ahlu Badar. Imam Ahmad jëlee na si Jaabir ibn Abdullah nekk li moom tam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kenn du tàbbi sawara ku fekke woon Badar mbaa nga fekke Xudaybiya kon loolu ba tey ngëneel la luy wane ngëneelu waa Badar. Buxaari yu jëlee ci Muaz ibnu Rafaa mu wax moom itam ni Jibril dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yéen ana nu ngeen jàppe waa Badar ci yéen yonente bi ni ko ñi gën ci jullit yi lañ leen jàppe Jibril ni ko naka noonu ñi fekke woon Badar ci malaayka yi day noonu lañ leen jàppe noonu te ñi ci gën lañ leen jàppe kon ginnaaw bu ñu xamee ngëneel yooyu yëpp nag ci waa Badar ak li leen yàlla def ñu toog fii di ko waxtaan te doon ay jullit yoo xam ne suñ diggante ak ñoom mat na junni at ak ñeenti téeméer rek nangam waaw ana luñ ci mën a jànge ndax ñun mën nañu def benn effort ba am cër bu toll ni boobee waa Badar amoon wala loolu mustahil na lu jomb la dañuy toog di ko waxtaan rek muy naaw ci jaww di jàll waaye du am benn njëriñ loolu kon war nañ ci def ay gëstu mu mel ni kon laaj boobu yi ma laaj muy ndax ñun mën nañoo fexe ba am cër ba waa Badar am maanaam fekkewuñ Badar ba noppi mel ni ku ko teg ndax mën nañoo jëf jën fa àggale wala loolu dafa jomb nga xam ni jërul sax mébét jërul xalaat lan mooy tontu li may tontu mooy waaw mënees na nit mën naa dem digganteem ak ahlu Badar man junni at ak nangam ba noppi mu jëf ci yoonu yàlla lu ko may cër boobu ba ñooñu am kon mbaa yàlla kon lu mu def te yàlla ko ci topp loolu mën na nekk te dafa ami tegtal ndax yàlla li mu wax ci alquran mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maha sadiqin na ngeen ragal yàlla yéen ñi gëm te ànd ak ñi dëggal waaye maa yetu ko lu mu wax ni na ngeen ànd ak ñi dëggal tekkiwul jamononteeg ñoom ci benn béréb tekkiwul jamononteeg ñoom ci jamono tekkiwul bokk ak ñoom benn jotaay booy dundee ak ñoom tekkiwul loolu manees naa dund ak koo xam ni ay siifoo yu bare dox na si diggante ak ñoom manees naa dund ak koo xam ni ay jamono dox na si diggante ak ñoom dund wala nañu koy dundee mooy yéene ju sell ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa wax na ni jëf ci ne ci yéene la takku del ne wax ak i nit ñi leen inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahum al-uzr yonent bi am na mbooloo moom àndal ñu demoon ci xare ba dëpp mu ni leen biir Madina de ay nit nga fa ñoo xam ne benn jéego seqiwu leen ko dugg leen wenn kur te du ñu ngi ànd ak yéen ñu ne ko ñi ngi ànd ak yéen mu ne waaw ñi ngi ànd ak yéen waaye ngant moo leen téye ba ñëw kon loolu xamees na ca ne yéene ju sell dañ amoon ci jëf ko bañ ko mënute yàlla bindal na leen yoolu ku dem ndax nee na leen ne ay mbooloo nga ca Madina ñoo xam ne day seqiwu leen benn jéego du ngeen dugg wenn xuru mbaa ngeen génn ko te du ñu ngi ànd ak yéen ñu ne ko te ñoom ña nga Madina mu ne leen ñoom ña nga Madina waaye ngant moo leen téye Allah wax na ci alquran am ñu tàgg ni ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhada wa salihin ñu da leen tàgg ni ñooñu ña ngay ànd danañu ànd ak ña nga xam ni yàlla defal na leen xéewal muy yonente yi ak siddiqoon yi ak shuhada yi ak salihoon maa iya boobu tekkiwul jamonoon teg ñoom ci benn jamono mbaa jataayoo ñoom ci benn jataay waaye ma xiya ji mi nekk ci yéene ak jëf sa kam kàttan ndax bu fekkoon ne loolu doxut kon sunu jariñoo ci yonente bi ñun ñi ko mën a accordé ndax suñu diggante ñu mën na junni at ak naan te sax na ni am na ñu jariñu ci ginnaaw yonente bi njëriñ loo xam ne nit jamonante woon ak moom ca jëriñu ko loolu sax la yonente bi jubloo la junj ci ummati kalmatar laa yudra a awaluhu xayrun am axiru sama xeet yi dañoo mel ni ab taw xameesul ba xam ki jiitu moo gën wala ka mucc kon ay nit am nañu ngëneel ci yonente bi te seen diggante ak yonente bi nag junni at ak naan te dafa sax Sëriñ Tuubaa nee na madaxtu rasulallahi
hatta ka annani mahal ali wal ashaabi bil jismi wal qalbi tagg naa yonente bi ba mel ni maa nga ànd ak waa këram ànd ak saxaaba ci sama yaram ak sama xol kon ci munaasaba boobu te mooy bisub Badar bii tey bëgg nañ cee xoolee nan la ñuy dunde nun ak ñoo ñee fekk Badar ak it xam nag ci biir njàng moom mii ni du lu jomb nag dem fekki leen ci jotaay yooyu ba fu ñu dugg nga dugg fa doon lu jomb ndax sax na ni am nañu ñu yonente bi boole ci ahlu Badar te fekke wuñu woon xeex loolu sax na ci xadis yu wér bokk na ci ñooñu Usmaan bun Affaan Usmaan fekke wutoon xare ba dafa nekkoon Madina di toppatoo soxnaam su wéré di muy doomu yonente bi jëm yoroon mooy Ruqayya ci ndigalul yonente bi te yonente bi cër ba mu doon sédd ña fekke xeex ba sédd na ko saxalal ko yoolub ko fekk loolu sax na am na ku ñuy wax Saïd ibnu Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl moom ma nga woon ca Saam fekkewul xare bi te yonente bi bu muy séddale sédd na ko ab cëram saxalal ko yoolub ko fekk Badar am na ku ñuy wax Talha ibnu Ubaydillah Saam la ko xare bi fekk te teewul yonente bi muy séddale sédd na ko ab cëram ci mànget mi saxalal ko ab yoolam ci ko fekk Badar saxalal ko Abu Lubaaba Bashir ibnu Abdul Munzir bi mu ànd ak yonente bi ba toll fa ñuy wax Rawha la ko yonente bi dëpp bi yonente bi déggee ni waa Makka jóg nañ bi leen gàttandu si ngir xeex ak ñoom la ko yonente bi dëpp ne ko demal Madina nga xaar ma fa kooku bi yonente bi séddale sédd na ko ab cëram ci mànget mi saxalal ko ab yoolam ci ko fekk Badar am na ku ñuy wax Alxaaris ibnu Xaatib ibnu Ubayd ibnu Umayya kooku biñ ñëwee ba ci yoon wi la ko yonente bi dellu ni ko mën ngaa dëpp te teewul ba ñuy séddale mànget ma sédd nañ ko ak cëram saxalal ko yolam ko fekk Badar kañ wax Alxaaris ibnu Simma ba mu toll Ar-Rawha ca la damm yonente bi digal ko mu dëpp waaye jox na ko ak cëram ca màng mañ amoon saxalal ko yolam ko fekk Badar Abu Sayyah ibnu Saabit moom itam ànd naag yonente bi génn ba ci yoon wi mu am jafe-jafe mu gaañu ci ab tànkam dellu waaye bi yonente bi séddale mànge mi sédd na ko ab cëram saxalal ko ku fekk Badar saxalal ko yoolub ku fekk Badar Xawaat ibnu Jubayr fekkewul xare ba te yonente bi jox na ko ab cër saxalal ko yoolub ku fekk Badar ku ñu wax Saad Abu Malik moom itam dafa waajoon ba njëkk ngir dem far faatu waaye yonente bi saxalal na ko cër ku fekk Badar loolu juróom-ñeenti nit lañ yoo xam ni sax na ci xadis yu wér ni ñoom ñëpp bi yonente ba muy séddale cër yi ña fekkoon Badar sédd na leen ca màngit ma te saxalal ne leen yoolub ko fekk yéene jum am ca loola ñu nekkoon ak jëf jum jëf fa kat nañ toll kon loolu lu ñu war a jàngale tey jii ci bés bi ngir jullit yi mën a xam ni diine démb mooy diine tey diine lam soxla woon démb tey la ko gën a soxla la ñooñu dajoon doonte ne la ñuy daj moom dana wuute ak loola yëpp fokk ñu gëm ni dañoo war a daj dara ngir mën a am cër bu ñooñu amoon tañ gëm na ni jombut loolu kon lu ñu war a jàngale ci bés bi Cheikhul Xadim suñu yaakaari tey ak ëllëg bi muy ñëw digganteem ak yonente bi jege na fukki xarnu ak ñett junni at ak ñetti téeméer jege na waaye dund bi mu dund lépp dund ruu gi ko yàlla baaxe dund ku jamonoonte woon ak yonente bi la dund ba am na ci cër bu leer boo xam ne xam nañ ni am nañu jamonoonte yonente bi te amuñ ci ko wax yàlla dafa doon yabal yonente yi ngir ñu jubal nañ ñu gindi wan leen aw yoon yonente bi wax na ne wan nañ ma yonente yi gaaral nañ ma yonente yi fi jaaroon ma gis yonente bu woote ba dem as kuréel su tuuti topp ma gis ab yonente bu woote ba dem ñaari nit ak ñett a koy topp ma gis ab yonente bu woote kenn nit a koy topp gis naa yonente bu woote ba dem kenn topp am na ko yonente bi wax mu daal di wax ne ginnaaw bi ñu ne ma xool wet gi gis mbooloo mu baree bari ma jàpp ne sama waa kër la ñu ne ma kooku Muusa la ak waa këram waaye xoolal wet gee ci des nee na bi ma wëlbati ko xool wet gee ci des gis mbooloo mu baree bari nee na ñu ne ma sa waa kër boobu am na ci juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne danañ dugg aljanna bila xisaabin wala xiqaab yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax bi mu waxee loolu la ko ñu wax Ukaasha ibnu Muhsin jóg ne ko yaa rasulallah
ud'u llaha li an yaj'alani minhum ñaanal ma yàlla mu boole ma te ñooñu nga xam ne kenn du leen xisaab kenn du leen xisaab yonent ni ko anta minhum ci ñoom nga bokk am keneen ku ni ñoo kenn ni ko ya rasulallah ud'u llaha li an yaj'alani minhum mu ni ko sabaqaka biha Ukaas jiitu na la ci kon li ma jubloo wax foofu rek mooy ginnaaw yàlla yónni na ab yonent mu woote ba dem kenn topp te mission bi yonente yi doon liggéey moom la Serigne Touba ñëw ngir liggéey ñaata millions ñoo ko topp ñaata millions ñooy jàng alquran te teg ko ci kaw yoon wu Serigne Touba dig ñaata millions yi nit ñooy xëy di jàng di sikar di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci yoon wu Serigne Touba dig kon kooku li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ulamaa ummati ka anbiyaa bani Israil wala sax ñu féete leen kaw leer na ci Serigne Touba leer na kon leer na ni nit mën naa dund ba am cër boo xam ne ña jamonoonte woon ak yonent sanson mën nañu ko bañ a am ña jamonoonte woon ak beneen yonente mën nañu ko bañ a am loolu ngëneelu yàlla lu mu defal ku ko neex lu mel ni kon sëriñ bi loolu li ma wax rek li bani Israayil wax ak Muusaa ni ko izhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun day mel ñun noonu lan doxee ak moom te it nag googu faral nag ñi ñu ànd ak moom nag naqariwut ab yéefar ndax ginnaaw ànd goo xam ne léegi da ngay dem boo amee téeméeri junni ñëw foofu ñaari junni ba benn junni jox ko daal di talee sa loxo mu ñaanal waaye nag doo fa jëlee ay ndigal la muy tere doo ko déglu kon day mel ni da nga ko mujj jàpp ni ak kaaba gu ñu ñëw di ko raay dem siyaar dem waaye ndigal ak tere moom léegi sol ko foofu ginnaaw nag léegi da nga ñëw ni ko yow laa faral boo amee sa xaalis ñëw jox ko waaye doo fa jëlee ndigal doo fa jëlee tere lam bëgg ñu woo ko lam bañ ñu woo ko day mel ni da nga koo jàppee ab tabax bu ñuy seer te loolu naqari wutu jëf leen nga naqari ci ñun mooy bi sëñ bi bañee ñëpp bañ comme ni fi sëñ daal ma sa waxee léegi bu fekkee rajo bi dañ ci bokkatuñ ba nagam nagam ba nga ko waxee mboolem murid yi dañu bàyyi seen communication xeex bu li baaxoon nag mooy sëñ bi ñu faral ko far gu toll ni léegi lam fa muy rëdd di jëm ñu jëmle ko la muy bañ ñu xam ne bañ na ko ñu bañ ko loolu muy yaakaar waaye nag bu mel noonu moom day mel ni dañoo fab suñu jëm mu séddale ko diggante sëñ bi ak yéefar ba noppi yéefar bi ëppale sëñ bi ndax ginnaaw sëñ bi ab diir bu gàtt la am ci yow léegi la ca des lépp say xalaat ak say bëgg-bëgg ak ay jubluwaay yëpp nga jëm ko ca moom kon day mel ne séddale nañ ko waaye séddale bu maandu wut la ndax lañ jox noonu ba moo ëpp lañ jox sëñ kon nag nañ xam ni am noonu doorul yëw bu muy jox kam noonu bu jógee fële ñoo ne naa la fi tabaxal ab jàngukaay boo xamante ni dama bëgg nga jàng du caagee ne dafa xaymeem lu baax ci ñun bëgg ñoo baaxal déedéet ci ci loolu ndax nit ko yaruwut mënta yar te am tubaab yaruwut ba yar kenn waaye nag saxal mbuumum jaam ci kaw réew moo waral loolu dara du fa def lu loolu ak jikko joo xamante ne dugaloon nañ ko ci boppi gone yi ñu génne waat ko ba mu set lekk ba mujjee mel ni ak jur daal nga xam ne dara ñoratu leen lu weesu lekk ak naan ak ñelaw bu ñu àggee foofu rek li tubaab bi bëggoon ci noonu am na ko ndax loolu rek moo ko ci def ndax am na benn congrès boo xam ne ci jamonoy colonialiste yi lañ ko taxawaloon ci Quds benn laaj bu ñuy wax Zuwaymir ba mu jëlee kàddu te fekk ne mbooleem ñañ fa yabaloon ci ñi woote diine jeneen dañoo wax ku jël kàddu rek la leen naqari mooy yàgg nañ fi ci liggéey bi sonn nañ ci waaye fukki jullit yi ma sax mënuñu doon dugal ci diine chrétien laa de boobu bi mu jëlee kàddu ñu leen li ñu leen doon def loolu na ngeen xam ni def ngeen ko nam gën a rafet ak doonte yéen yaakaar ngeen ni sax li seen i jëf mat jàpp ngeen def leen dara waaye da ngeen a déggut da ngeen a déggul maanaam importance bi ngeen doon def la da ngeen ko xamul waaye li ñu bëggoon ngeen def ko def ngeen ko ba mat sëkk dara man ko ci daal ndax maa ngi leen di saxalal ne ñi jot a tàbbi ci diine chrétien ci jullit na ngeen xam ne du ñu woon ay jullit dëgg-dëgg kenn ci ñett ñi rek la waaw kon nag goo xam ni ay way biram xamal luñ ko lan mooy islam wala nit koo xam ni li ku woyefal diine la benn diine ñor ko léegi dund képp la bëgg ku ñetteel ki mooy koo xam ne intérêt personnel am lay dàq ci lu maanaam ñett ñi képp mën ngeen dugal waaye nag li ñu soxla woon ci yéen du ngeen fab jullit yi dugal leen ci biir diine chrétien déedéet daal di wax ne ndax bu ngeen ko defee da ngeen leen gindi te da ngeen leen defal teraanga waaye ñun li ñu soxla woon ci yéen mooy ngeen génnee jullit bi ci diine islam ba dootu am benn rapport ak yàlla
ngeen génnee jullit bi ci jikko yi nga xam ne ci la xeet yi war a jaar pour taxawal seen civilisation mu jàpp bu ngeen leen demee ba amatuñ lu ngay xalaat lu weesu lu lekk ak naan ak nelaw kat loolu mooy li itte woon ci yéen te def ngeen ko loolu mu mel ni kon loolee mu waxoon ne ñooñu def nañ ko ñun gis nañ ko fi ñu bëggoon am nañ ko moo tax dafa dëggul xeex buñ demee ba dara ñor na lu lekk ak naan ak ndamoonte ci oto yu rafet ak tabax yu rafet tubaab bi lam bëggoon am na te loolu day loolu donnewuñu ko ci islam donnewuñu ko ci principe yi nu Seexul Xadim dana ñàkk itte ci lépp maanaam nga xam ne dara ñorul la bu dee mbirum adduna ñorul la bu dee mbirum yàlla ñorul la te loolu yàlla daf ko nattoo ab Sénégalais li ma gis mooy dara ñorul leen 100% benn luwaay bëgg ko loi yàlla bii yàlla indi woon boo ko indi woon ni moom laa bëgg mu dox ñun la du fi dal du ci dal loi bi nga xamante ne moom la tubaab bi indi li bu ko doxee seen adduna mën naa mu jàllee loi boobu it ca pegg ba la ñuy jaar waaye xalaatuñu jaar ci digg mu mel ni bëgguñu jaar ci benn loi te amul benn éti ci dara te suñu tubaab loolu du ay principe li mu doon digal ñun mooy nga am itte ba ci mbirum adduna sax nañ ci am itte mbir ñi nga yëngatu ci adduna sax na ci sa itte kawe ba mel ni yàlla tax ci digg comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne na nga sàkku adduna ba mel ni da nga fee sax ba faaw di sàkku ëllëg ba mel ni ëllëg ngay faatu doxin boobu leen Sëñ Tuubaa digal Sëñ Tuubaa nee na fa aali himmataka fi umuri dunya wa uxra tahza bil ujur sa itte nañ ko kaweel ci mbiri adduna ak mbiri alaxira wala tualliqha bi cheyin fi zaman min annaqaisi bi sirrin wa alam sa itte bu ko aj mukk ci benn manka lépp luy manqué ci lu nëbbu ak lu feeñ bu ci ay sa itte daal ne wala turaaxi mawdia tashmiri béréb boo waroon a farloo fexeel bu fa yambal mukk wajtani bi rukuna li taqsiri gàttañ bi it na nga ko moytu maanaam lu mën a doon na nga ko topp ba ca dayoo waaye bul gàttañ ci dara kon principe yooyu bu fekkoon ñun jaar nañ ci danañ taxawal adduna taxawal alaxira li mu jógee adduna ci am naar duñ ko jógee ci ab tool parce que indil yàlla jox nañu ko kilifa gu mat kilifa mu war na yoon woo xam ne te moom daf saa jaar ba jàll te ba mu ci jaaree résultat yi mu am ku ne gis na te buñ ci jaaroon duñ toppi ab tubaab duñ toppi ab naar danañ am résultat yi ñu bëgg ci adduna ak alaxira kon fexe ba jël si waat ci li ñu sëriñ bi doon woo doo naan ay murit fexe ba jàngee ko na ma ko doon dundee ak man ñun jikkoon na àndal yoon ba mu daan tegee ñu fexe ba jëm ko xam loolu lu am solo la ci man mu mel ni Sëñ Tuubaa moom alxasul fikri boobu daf ko dégg bu yàgg la ko dégg te it noonu la doxee Sëñ Tuubaa xeexut ci daaneel ay tabax ñu naan moo ko daaneel di ko muy làkk dellu foofu Sëñ Tuubaa nee na leen wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun mu leen wax ngeen wax ne damaa jóg ngir jihaad wax ngeen dëgg inni li wajhillahi jalla ujahid damay jihaad ngir jëm yàlla waaye nag am na sama lu may jihaad ndax da yore ngànnaay ay kël di jàkkaarloo ne xeex ndax dafay andi ab réewante ci am réew nga xam ne dafay yàq réew mi ba jàmm dootu amati ndax dafay toj ay tabax dem làqu ci benn ko gis ñu di ko wër mu doon aw ay ci àddina bu daj kap te jihaatewul noonu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahid man maa ngi jihaad ci ay xam-xam di xamal nit ñi yoon wi ñu war a jaar ci wax ak ci jëf mooy bil ulumi wa bit tuqaa damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla doon kuy jaamu yàlla di liggéeyal sama wasit te loolu yàlla seetal sëriñ bi xupp nañ ko ci ay ngànnaay jël nañ ko existé ko sonal nañ ko buñ xataal nañ ko lu ne def nañ ko waaye ngànnaay boobu doxut xupp doxut tumuraankel doxut ñu essayé beneen ngànnaay bi ci des te ñaari ngànnaay yooyu lañ am mooy xupp la ak neexal la neexal nañ ko ndax neexal bi mooy am na benn croix bu ñu andi wax ne croix boobu dañu wax ne kooku mësan takk bu ñu àttee fukki nit ba war leen tëj bu ñu génnee rajo yow jégal nañ leen ci daraje croix boobu ñu ne ko dañ la ko bëgg a takkal nga am garaat boobu mu leen soxla moo ko tëgg yaa fi sañ a woote diine islam keneen kooku laa suñu jàpp léegi nag li nga ko waxee waxtaan na ceeg kenn nan mag koo xam ne ni ko waxee ñu ko abal képp am xéwal la sëñ bi ko man de li ma gis ak li nga gis bokkuñu man damaa gis ne dañu ma daan xeex ngir diine tey nag dañu maa bëgg a jël di ma xeexee diine ma doon ngànnaay di ñu xeexee diine dégg boobu lañ daa def fasaas bañ ko waxee ni ko noo ko bëggee mu ne leen képp kuy seere ni yàlla rek kay buur Muhammad ab yonenteem bi ci sama wakil bu doon def ni leen ay différence amul ci diine islam ba mu wut ab cër ndax bu ko wutoon jox autorisation ñu ko képp sañu woote diine ëllëg dinañ ñëw ni ko yàq nga ci nag daal di coupé autorisation bi rek dootu doxati bu boobaa xeex bañ xeexam daan dox waaye lépp luñ mas a xalaat na ni ko kawe ba défendre ko ñor googu nag war nañu sax dellu baax a baax jàng Sëñ Tuubaa mooy kan pour xam léegi nag jamono bii ñu toll moom li ma gis mooy
xeex bi ñu ngi ko jëmee ci am na ay moodu yu nekk bitim réew ñu ngi nekk Amérique ñu nekk États ñu nekk fenn li leen yëfar yi wax mooy yéen ñu baax ngeen yéen seen islam bokk ci islamu arab yi ndax arab yi dañuy toj ay tabax ak daana ay naan li fi di indi ay terroriste waaye yéen ñu baax ngeen yéen da ngeen am jàmm dëgg la ndax ci loolu la ñu Sëñ Tuubaa yar Sëñ Tuubaa li mu yar mooy nañ xool dëgg gi nga xam ne mooy dëgg di jaamu yàlla di liggéey te bañ caa boole ay kafa ki day léegi jihaad ji ko doon si jihaad jëm Sëñ Tuubaa indi mooy dëgg gi nga indil fexeel bu nekk ci bu la ci kenn mën a jël caaxaan yee kee nekk léegi ko seen fexeel bu mu la ci mën a dugal léegi ñaari yi képp la mu jàng mooy suñu jihaad caaxaan yee kenn nekk fexeel ba bu mu la ci dugal mukk dëgg gi nga nekk fexeel bu la ci kenn mën a génn loolu li fekk murid baa ngi ci maa ngi ci jihaad ci Sëñ Tuubaa indi ñun digal ñu tam daaneen tabax waaye nag nañ bàyyi xel la nañ bàyyi xel ne ñooñee ñu nuy wax naan yéen seen islam ak seen bopp bokkul nii leen mel yéen ñu baax ne ñoom baax ñooñee ñooy suñu mbokk parce que ñoo bokk pas-pas ñooñee ñooy suñu mbokk ñu dina ko wax duñu suñu mbokk parce que buñu sañoon li ñu taxawal dara du ci taxaw loolu nañ ko bàyyi xel nañ bàyyi xel ni ñun principe bi la Sëñ Tuubaa digal du daanal ay tabax du roolal te di yëngal am réew waaye dañuy nekk ci dëgg bi te kenn duñu ci mën a jël caaxaan yi joxaan caaxaan kan ba nekk nañ fexe ba di ko daan te du mën a fexe ba dugal ñu ci ñun loolu la ñu digal mooy suñu jaar waaye ka am principe bu nag léegi di daanal ay tabax mbaa mu jëko jaar nen kooku noonu la ko déggee te aw dégg na la ci islam buñ ko noonu mokk ci àll ndax Sëñ Tuubaa li ñu digal ndax yàlla bi sansam neewoon nanu képp ku dugg ci seen biir saako si bokk ko sax ngeen ko rek loolu yonte bi waxoon ku dugg ci biir julliti bëgg leen a xaajale rey leen ko Sëñ Tuubaa li ñu digal mooy wa ahbibil mu'mina lil iman wal tubghidil kaafira lil kufr na nga sopp ab jullit ngir ngëm gëm yàlla yéefar bi na nga ko bay ngir kéefar gi ngir yàlla gi ñun loolu la ñu digal daan ne walaw ata ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali sil kifaaya doonte kii bokk ak yow xaqiida bi pas-pas bi daf laa tooñ kee di la indil ay alal ju day sëkk yëpp indil la 40 milliards ne la defaree ko ay fowukaay yu ba nii foofu pour yàq seen biir loolu la mën a defal na nga xam ne jullit mooy si bokk kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yàlla li mu digal mooy teeñ ànd ak yéefar yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min alkuffaari wal yajidu fiikum xilsa mooy nañ gis ci yéen ak tey léegi def na it na ngeen roy Ibrahima ndax Ibrahima ak waa këram la ñu waxoon yëfar yi mooy inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min duunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al-adaawatu wal bagdaa'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu bu mel ne Sëriñ Tuubaa moom li soxna Aïcha waxoon ci yonente bi ne kaana xuluquhul Qur'aan Sëriñ Tuubaa moom itam loolu lañ koy jox dañ naan ay jikkoom mooy alquran lépp loo gis ci alquran mu digle ko melukaan wala melo ndax bu dee xel sa boobu alquran digle ana nu mu waxee ñoom waylun liman ila nasara maala li kay yanaala nikran aw maala wax nañ tuskari ñeel na ku jeng jëm ci nasaraan yi ngir bëgg a am daraja maa nga bëgg a am alal ak daraja képp bu taxee nga jaay sa diine jënde ko tuskari ñeel na neen leen yaa ayyuhal yahudu wan nasara baarastumul muntaqima jabaara yéen yahud yeeg nasaraan yi ni nga xam ne yàlla mi doon muntaqim di jabaate moom ngeen di lewtoon daa cee teg ne subhanahu wa huwa alkarimu wasabur bi xilmihi baarasahu kullu kafar lim leerat te mën a muñ day moo tax yëf yëpp di lewtoon dem na ba ci biir mu teengal ne leen waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum kon réel sax la doxee ak ñoom bu dee ci ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom diine lépp am nga amee ci ñoom dafa bokk ak ñoom genn diine nga xam ne wuute aw déggin képp moo dox suñu diggante ñoom loolu buy wax ak ñoom waxeenu ku leen di jàngal xam-xam lay waxee ñoom waaye waxi wut ak ñoom kuy jaar déedéet ndax ñi nga xam ne dañuy dund ci beneen jàngukaay bu bokkut ak jàngukaayu tasawuf ba tax ñu jàpp ne tasawuf wër ak ay jaawale la bu muy wax ak ñoom dañ ne qultu fa jiilu da samaani jahilu ilma tasawufin fa xayran amal mu ne xam naa ne day lu ëpp ci maasug jamono bi ñu toll dañoo réere xam-xamu tasawuf ba tax na neeral nañ ñëw bu bare bare daal ne wa jahilu bi kawnihi xayra is jahilu bi kawnihi sabila li hadratillah réere nañ ni tasawuf mooy yoon yu lay yóbbu ci péyu yàlla te ku ko réere day sooy nga lu bare bare wa jahilu bi kawnihi xayra zoxar yawma tarabuni isal hawlu xabar réere nañ ni mooy ngeen gi leen ci téye ci buñ demee ba ci yëpp teew wa jahilu bi hawsihi istiqaama wa manihi alfata min almalama réere nañu ni tasawuf moo làq ak njub te dafay tere nit ki ci lu ñu koy yedd daal di wax ne wa baaduhum yasummuhu lil kasali wa hubbi shahwatin wa kufri almaladi am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy ŋàññi tasawuf waaye ak taayal rek la ko tax di ŋàññi ak bëgg bànneex ak bari yokkat daal ne wa baaduhum yaqulu haza xulum fi diini xiina ma akraahu saw mu ne am na ci ñoom ñoo xam dañuy wax ne lii ak teengal diine la tasawuf ak teengal diine lañ ko jàpp waaye mu ne loolu njuumte la ci ñoom
wa ba'duhum yaqdahu fihi jahra mu ne am na ñoo xam ne moom bu ñu wax ci tasawuf moom duñ ci am kersa dañuy dal ci kawam lu leen neex yufdi likut bihi al-qara wa zifa dañuy wan téere tasawuf ginnaaw duñ ko gëstu sax boo xam ne ci nekk dañ koy saaga rek ñu du dëgg mu jeex daal di wax ne waaye nag in jahiloo tarshidahu lil xalq wa fadlahu alladi bada bil xaqi fala yuwaari shamsa kawnu zil ama laysa bi muksirin biha faqasan waaye bu ñu umpulee jubal gi tasawuf di jubal mbindeef yi ak ngëneel li nekk ci tasawuf buñ ko réeree dee nañ xam ni jant bi nag gumba gu ko gisul du tee mu doon jant nekk ci kaw asamaan si noonu la waxee daal ni wasaatul midaani laa yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha xàll bu yaatoo yaatu it wenn xorondom lànk ne du ma ci jaar du ko tee doon xàll bu mu doon daal ni kalla wala yudannisul mutahara xawlu zawid dana si mata tahara daal ni li xas laam ba noppi ñettale taxaw naan lii laabut du teemu laab wala sa yaxfidu uluwal askiya xasadu dil ilmi wa jahlu axbiya daal ni ñi ñëw ba yàlla may leen ak kawe ci kaw seen ñëw googu de kañaanu borom xam-xam mbaa réerug ab daf du leen tax a suufe daal kon loolu des nga xam ne uslub bii mu waxee ak ñi nga xam ne dañoo dégg nii muy jàngalee dañ ko déggee weneen dégg mu bokk te aw dégg na waxewut ak ñoom waxeenu noonu déedéet waxeenu ku leen digganti li leen leeral rek la waxee ñoom bokkut ak teng gi nga xamante ne daf ko teng ànd ak yéefar boo xamante ne bu sañoon dina yéen du taxaw kon bu dee am njàng képp la ñu ngi ci daara joo xam ne jàngale na lu ma sa jàngale bu dee ak xam képp la ñu ngi ci daara joo xam ne lu ma sa xam ne xam ne na bu dee njiit képp la am nañu njiit loo xam ne jërut ñuy jëgaan fenn njiit mat na sa kilimto ndax uslub bi mu wax ak ñi bokkut ak uslub ba mu waxee ñi nga xam ne ñoo bokk benn diine benn déggéen tasawuf nga xam ne ñoo bokk diine ji bokk déggéen ci tasawuf ñoo ñëw waxut moom di jéem a noonu ñoom ba di contrat ñoom loolu xel-xalaatu léegi ànd la ñoom jàppal ni léegi da ngay bokkul aw déggin lañ nekk nga bàyyi leen ñu liibar ñu gëm ne ñu ngi ci dëgg ndax li mu wax mooy kullu waliyin zoo tashabbusin abat bi dayli man arsalahu lxaqu sama wali yëpp ci mbiccul yonente bi mu yàlla yi noonu rek ci lañ jàpp kon foo ci jàpp rek baax na jàll kon loolu mat naa yeewu te di ci yeete waaw mat naa yeewu te di ci yeete principe yi Sëñ Tuubaa daan dund mooy dëgg gi nga nekk bu la ci dara mën a jël caaxaan ya kenn nekk bu la ci dara mën a dugal Sëñ Tuubaa wootewut jaar ci rewolte wootewut ab xeex ci ay ngànnaay waaye lii mu woote mooy li gën a rëy ci adduna ndax da nga dem ba mbooloo fekk si la moo xam ne comme ni ma waxoon ne léegi ku nekk ci dara ni ku ma topp ma dem ku ma topp ma dem doo am lu may boo geesoo gis moo la ci gannaaw loolu yor at na ko jox ngir yàlla foo geesoo gis boobu ku la ko at na jox ngir yàlla loolu yor at na ko jox ngir yàlla boo dul adduna ba mu daj doo gis ku la ko at na jox ngir yàlla ba ci kon war ma ji ñu andi ci biir yoonu mu rek war maa lante ji ku ko def li seen daal waxoon ne adduna mën ngay liggéey nii ñu jàpp ne ku ne ngay liggéey waaye buñu demee ba yomal xiyam ba lépp teew danañ xam ne man amila saalihan fa li nafsihi fii ci adduna dafay leer lépp loo def sa bopp nga ko def loolu mooy def loo def sa bopp nga ko def léegi ba ci war ma ji nga ànd ak sa waajur wi la jur sa doom bu ñëwee bu lay warmaal du ko tey sa waajur wi la jur bu fekkee ni nga waxoo warmaal sa doom bu ñëwee bu lay wedde du ko tey naka noonu kilifteef gi yàlla doxal sa diggante ak nit ku mën a boo ko respecté ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana ko respecté boo ko respecté wul ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana la safaan te du ko tey kon nit lu mu def boppam la ko defal defal ko Sëñ Tuubaa loolu la doon jàng kon nañ xool dëgg-dëgg principe bi Sëñ Tuubaa doon digle mooy utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati mooy damay topp sama borom di liggéeyal sama wasila ci ñaari mbir yooyu ci la nekk nañ xool principe bi ñu naan jàngate muy wakkiirlu ci yàlla ci di ko jaamu féetale ko jaam bañ ko boole dara ak sukkandiku ci sa bopp ci wàllu liggéey te bañ ca boole ay kafe ak i caax loolu principe bu Sëñ Tuubaa nañ xool principe bi mu daan jàngale muy pas-pas bu dëggu ak defee li pas-pas bi sàkku waxuñ nañ nga fas ko rek mu jeex léegi jëf ji moo koy taxaw nañ fexe ba xam principe bi Sëñ Tuubaa daan woote buñ ko defee duñ sukkandiku ci ab naar duñ sukkandiku ci ab tubaab léegi lim andi doy ku ci sukkandiku di nga jàll adduna alaat al hikmatu dallatul mu'min daan doxe mooy lu baax moom ab jullit ko moom foo ko fekk mën na ko jël am na ñu ñëw ci moom di ko laaj ne ko léegi lawraat yi ñeneen def mbaa ahsaab yi ndax sañ nañ ko jàng mun leen fu ngeen ko fekk mën nañ ko jàng fu ngeen fekk lawraat bu benn wali def mbaa ahsaab bu benn wali def rek jox naa leen li nga ci ngeen di ko jàng kon loolu mooy dafa jëfandikoo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu baax ab jullit ko moom fu mu fekk na ko jël kon xam-xam bu mën doon nan ko jàng nañ jàng mbooleem xam-xam yi adduna yi xam-xam scientifique yëpp nan ko jàng waaye bu ñu ko jàngee ba noppi nag nañ ko liggéeyloo ci luy liggéeyal xaqiida bi ñuy dund nañ ko liggéeyloo ci islam
nañ ko delloo ci biir islam ku ne xam ne ne sëriñ bii ñu nekkal tey ñu siñ sal bu fekkoon li muy liggéey amul beneen affaire bu ko taxoon a jóg bu dul àdduna day taxaw waaye ku tàmbali ba ngay doon ko ne ko tuuti ba toll ci âge bi mu toll te bés bu set du tekki ak laxsaan bés bu set da ngay wax ne tey la tàmbali tey lay door a tàmbali ku ne xam ne ne bu fekkoon ne àdduna moo ko tax a jóg du dem na que àdduna taxoon a jóg bu demoon ba toll fii mu toll day daal di noppalu ji nag léegi di set organisé sab mbir mi teg ko ci yeneen loxo ne leen ko lijjanti te tënatu waaye bu ko ci àdduna bés bu set day mel ni mi ngi doon tàmbali te lu ci ne rek moo ko yéene yéen a ci bopp kon xamee nañ ci ni am na leneen lu ko tax a jóg lu dul kon fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar mooy di woote diin dem ba adduna li kër ni këpp ci kaw mu séddale lépp continué ba dem fii jógee mbubbam dañ koo tawale ci ab yaxoot muy sàkku lu mu dundee dund boobu la sëñ bi dund parce que ni mu koy dundee mooy ba muy door a tàmbali ak bi mu demee ba adduna li kër ni këpp ci kaw soppiwut mu daan sol soppiwut ni mu daan waxe soppiwut li mu daan jëfandikoo soppiwut dara ci ay mbiram kon xam nañ ni adduna taxu ko woon a jóg leneen ak tax nag loolu nañ ko bàyyi xel islam kon nangu na nga jàng xam-xam bu la neex nangu na nga jàngee ko fu la neex waaye pas-pas nag mënu la nga jàng ko fenn fu dul ci biir daal ndax dafay wursu gànjar woo xam ne ëpp naa sàgg te yonent bi ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ku ne ci yéen ab sàmm la te sàmm bu ne dinañ ko laaj yoon doon sàmm ba ci sa doom boo ko dugalee ci école bi muy jàng mënoo ko ñàkk jàng na jàng waaye dañ xool pas-pasam de buñ ko naroo yàq nga sàcc ba da koy bàyyi xel am na fii ku jàmbaar yoon benn murid boo xam ne préfet la woon xaw ma ab gouverneur ci Dakar waaye day yar ay gone ci ñuy sol forog ak caaya la ñuy sol bu ñuy jàng ci école bi la ñuy jàng waaye forog ak caaya la ñuy sol bu ñëwee dañuy jàpp di julli waxtu juróom yëpp léegi forog ak caaya bi ñuy sol bu ñu demee xale yi dañ leen di rey ñaan ñi nangam jàpp ne dañoo taw waaye bu ñëwee ni mu leen taxawoo ci njàng mi ci biir kër gi jamono bu ne ci 5 premières yi ci la ñu bokk léegi kon kooku jàngale na ni sa doom mënoo koo ñàkk yabam jàng ci école ba waaye na nga koy contrôlé waat na nga fexe ba jikko yi nga xamante ne moom la diine ci laaj tariixa bi laaj ko bu mu génn ci moom na nga fexe ba xam-xam yi war a jàng boo ci kenn dox waaye loolu lu way jur di lijjanti wàll la ci doom loolu kon ku ne war na koy bàyyi xel ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati ndax bu dul loolu nag nga wàcc ko rek mu demee lu ko neexee ñu dugal ko ci moom te bu dee ci wàllu li muy dunde ak fi muy dëkk ak li muy fajoo lépp nga di ko lijjanti wàllu pas-pas ba dara ñëw la ci responsabilité bi yaa ko gàddu ci kanam yaa loolu jullit ba ne war nañ cee bàyyi xel léegi nag jëkk may jeexal waxtaan bi danañ ci dolli tuuti nag loo xam ne day yuy xew ci suñu biir ñu di ko dund te lii ma doon ñett li ci alxasul fikri yi suñu diggante ak yeefar yi gën sa dansé lii te ci suñu biir lañ koy dund loolu war nañ ko bàyyi xel bokk na ci loolu nit ku bokk ci diine ba naka di woyofal diine jullit bu koy def na nga xam ne yaa ngi liggéeyal yéefar bi loo xam ne li yéefar mënu ko woon liggéeyal bopp kon ab jullit dafa war a fonk pas-pas xam li muy tekki mu fonk bañ a woyofal julli yi juróom bañ a woyofal koor ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy nekk ci biir weeru koor nga gis nga xam ne dañ koy manifester ni wóoruma mu mel ni loolu dañ koy ndam loolu mat naa bàyyi xel ndax bu fekkee da ngay xeex ak ab yéefar ba noppi di xeex sa bopp ci biir ba yéefar moom day mujj ne ginnaaw la ma doon xeex maa ngi koy def léegi kon naa toog loolu dara jël ko ci dañ fexe ba pas-pas ñu fonk julli juróom ndax moo doon xurratu ayni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni xurratu ayni fi salaat bu kenn woyofal julli ba noppi di ko ndaw da nga gis fii ko naan man du ma julli naa nga man waaye loolu wax bu yàqu la dara jël ko ci sëñ bi wax na ni fii neen képp koo gis ku ngeen gis muy woyofal njàngum alxuraan mbaa njàngum xam-xam mbaa mu woyofal diine ci xalaatu boppam la ko teg waaye tegu ko ci xalaatu ci waxi sëñ Tuubaa ci ndigalu sëñ Tuubaa loolu sëñ bi wax na ko fii sëriñ Sohaybu daana bind leetar ñu koy tarbiyeewu di leen wax ne leen ku ci mën a boole jaamu yàlla gi ak liggéey dinañ ko boole ku ci mën bàyyi nekk sama liggéey te dem jaamu ji sa bopp sëriñ Basiru dox na ci biir weeru koor ba fekk fuñ doon pétani mu taxaw wala jëwriñ ji mag ji ba mu ñëw mu ne ko liggéey bi bu ñu koy def bëgg a mën a gën a jaamu yàlla tax ñu koy def ku ci mën a boole liggéey bi ak jaamu yàlla gi demal nga jaamu yàlla te bàyyi liggéey kon li sëñ Tuubaa daan wooye moom lañ ñu woo jëme ñoom ay doom nañ fexe nag ba tënku ci buñ ci tënkuwut lay waroon dox su diggante ñoom ñun ñoo ko nekk góorgóorlu bu baax fonk xaqida fonk julli fonk koor respecté waru koor ku wóoru te nga dugg même boo amee ngant da ngaa war a làqatu waaye taxaw ci biti bi di ko manifesté dara jël ko ci dafa ñaaw sax ci def ab jullit dara si naat moom parce que lu ñu war a fonk la
loolu des na ko waxaale ngir ci yàqu-yàqu yi xew ndax nit mën naa dem ba jàpp ne asaka ak sarax ñoo bokk te ab sarax bi nga xam ne da koy génnee surtout sarax yi xew léegi nga xam ne da ngay dem ci sëñ boo xam ne danañ génne ñetti sol yëpp wala mun ne damay génne ji ay almet wala mun na génneel ay poussin nga jël ko wane ko ci sa bopp mbaa ñetti bekki suukar saraxe ko loolu du asaka ji yàlla doon wax asaka yonente ba muy yónni moo asim jabar sadaqaatin tuxasu min agniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim yàlla farataal na ci ñoom ay asaka yoo xam dañ koy jëlee ca ña woomal ci ñoom delloo ko ci ña ñàkk dara jëm si ko ci jëm yonente bi sans lépp pour defar adduna bi ko taxaw suñ tuwaay ñëw dundal loola ba àgg ci ne taraahu fii aynu kulli man naar yonente bi ñàkk bu ñàkk morom ku ma xool rek da nga ko gis na kon loolu ba tey nit ñi war nañoo góorgóorlu ba exemple boobu nekk ci ñun dëgg nag mi ngi ciy feeñ ndax ginnaaw foo dem ñu ne murid yi ñoo fa gën biñ demee ba yàqu-yàqu yi am ci àdduna attentat yi bari ba nga xamante ne tuddoo ab jullit sax fi mu toll nii lay tekki ni daanaka dañ lay yóbbu ci martaba boo bokkul muy terroriste lañ lay boole te ñu murid yi ñoom amuñ benn problème loolu liggéeyu suñu tubaab nañ ci gën a góorgóorlu waaye nag nañ fexeel ba bu kenn xaajale suñu diggante ak suñu bokk loolu li ci mat a bàyyi xel kon diine moom mbir la mu ñuy jëfee waaye du théâtre kese bu ñuy théâtre kese dañ ci góorgóorlu bu baax te fexe ba takkatoo doon benn xaajale yi dox suñu diggante it mu doon ay xaajale yoo xam ne adduna képp ko waral ak xëccoo adduna ak yu ñàkk solo nañ fexe ba muy dañ nañ fexe ba jamono bu ne nañuy gën a góorgóorlu di jéem a dëppoo ñun ci suñu jëm bopp di jéem a ànd nit ko wax ngénte mënta dem léegi jëru naan bàyyi naa ko boo léegi bu amee ngénte bul dem nit ko ku la waroon a jaale si sama diw faat ne jaale si ma nga ne bàyyi naa ko dina wax loolu dafa bëggoon ñu ànd di jàppalante nit ki la la rëcc ci moom nga am ci tolérance sa diggante moom ba ki la xañ nga di ko may ki la tooñ nga di ko jéggal jàppe sa bopp sa moroom nga jàppe kon si jëm bopp ku la mag nga jàppe kon sa baay ku la féete ndaw nga jàppe kon sa doom bopp lii nga xamante ne moom la dina jàngale woon Sëñ Tuubaa ñëw fàttali na ko doon koo xamante ne aw ñambaas rek la ci dina yentam sama ji mu andi woon ndax nee na tag yilu ma sabata li mu safaani ax naa yamini han adan wa mit fan kon loolu ñun dañoo am ñaari cër war nañ ko fonk te fonk ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu